ay troisième âge lañ moom Mamadou Fofana. ñun ay troisième âge. ay troisième âge ngeen de da ngeen ko anticiper de. yan nañ nekk troisième âge. kër amiin boo nañ ko nekkee ba pare ay yaa ngi may nuyu waa ki nga xam ne moom mooy Yoni Thiam nekk sa Tëngéej moom daf ñuy suivre fajar gu jot moom nag mu fay def liggéey bu am solo la grande dame ñu koy nuyu bu baax Lala Aïcha Fall sama jigéen gëj naa la dégg trop ay te ñu koy door ak yéen a kaay groupe des médias looy dee Lala Aïcha Fall dama ko bàyyi temps yi également ñu ngi koy nuyu. waaw ñu ngi nuyu Ta Adja borom mi di ak Xuman rappeur. Xuman daf ñuy seetaan. waaw daf ma doggaale keroog ndeysaan di wax. kii sax daf ñuy seetaan émission bi. Xuman ma lay nuyu bu baax. Carlou D daf ñuy seetaan. oui. ki ne la moom daf ñuy seetaan wax na ma ko. waaw kii Fatou Guewel daf ñuy seetaan. moom ko wax ma jaaga. waaw moom daf ma ko wax mu ne ma yéen a may tax de non Sénégal gi yëpp ñun la ñuy seetaan. waaw kooku moom waa Sorano yëpp. ñun la ñuy seetaan ensemble lyrique traditionnel bu Tëngéej. bu Sorano bu Dakar. Youssou Ndour ñu lay seetaan. aja yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci Khalifa Sall bi nga xam ne démb groupe des médias Sen TV la tànn ngir nag génne gannaaw élection locale yi ndax ñu bëri ñu ngi ko doon xëccoo moom mu tànn yéen a kaay groupe des médias la tribune ngir nag joxe yenn ci ay information yu mag de taille la fa joxe bokk na ci Khalifa Sall bi nga xam ne ñëpp dañ doon wax ne dafa sedd gannaaw ba mu génnee kaso ba léegi kenn sentirutu ko xadaru politique caay-caayu politique nekkatul ci moom démb nag wane na dëgg nag ne caay-caayu politique gi ci deret ji la ne ndax joxe na ci yenn ci ay xibaar ku ci mel ni kat nee na kii di Ousmane Sonko wax Barthélémy Dias defuñu dara kon nag moom acquitté na leen ci façon am waaye it ñëw na ci xamle ni dëkkab dóore fa yoo koy tas te mbéjum kanam borom a koy fajal boppam fii ku ñu fi dóor kurpeñu politique nga fayu ak kurpeñu politique donc nag moom mi ngay xam ne kon fu mu nekk nii manigance politique buñ ci manti andi ñoom ci boppam dinañ fayu politique moom Khalifa Sall moom moo ko xamle nee na wàllum parrainage bi nag bu ñu demee ba ne filtre la c'est parce que dafa am ñu bëgg a filtrer loolu ci boppam lañ dul nangu moom Khalifa Sall moom moo ko xamle ci yéen a kaay groupe des médias mu ñëw ci marche bi nga xam ne amoon na it démb ñu ko doon ay activistes yi société civile yi wala sax activistes yi doon ko amal ngir nag xeex li nga xam ne moom mooy parrainage bi affrontement la mujje ak ay arrestation classe jag ba wër ga ñoo fa nekkoon. génne nañ leen démb. waaw mujj nañ leen bàyyi. ca minuit. voilà jot nañu leen a bàyyi démb alhamdulilah. donc ñoom fañ leen bàyyee daal garaawul. fu ñu leen bàyyee. ñee yoonu Kër Massar dañ leen sànni ñii ci corniche bi. attends dañ leen jël yóbbu leen ba Kër Massar teg leen. wàcce leen fa ñii ci corniche bi dañ leen sànni ñii ci corniche beneen géej ku si nekk foo xam jëmal non sérieux minuit nga yóbbu nit ba Kër Massar ci seen daay bàyyi ko fa ñenn ñi nga yóbbu ba si corniche bi cëppeen leen fa ak beneen léegi ko amul passe taxi da ngay war téléphone dox dem ñu non mais activiste lañu aussi mën nañ ko activiste tàmm nañ dox moom ndeysaan mais nag seen daay bi aja yéen kaay bi ñëw na ci accident bu metti bu am foofee sa buur benn nag chauffeur bu nga xam ne amul permis chauffeur camion lu mu gàtt juróom ci ay doomu aadama la faat amul permis sans permis chauffeur camion et puis amoo permis ba pare ngay dawal lu doy ni camion du guleen boo reyee juróom ah si saa si la rey ñeenti nit si saa si te amoo permis très bien non Sénégal moom mi ngi noonu rek opération de sécurisation Casamance benn soldat ñàkk na si bakkanam juróom-ñetti jël say gaañu rebelle yi nag ñu bëri lañ faat sa ñoom wàllum parrainage bi wax le témoin nee na nag pomme de discorde la moo waral coow li ndax dafa bindoon itam parrainage bi donc nag jamono ji waxtaanu tëx la kenn nangu da déglu sa morom diggante kuje gi ak nag li nga xam ne moom mooy ngornement bi donc amaguñ si benn saafara défaite ci jongante gox-goxaan yi ñaar ñu am défaite ku ci mel ni Omar Gueye ak Ismaïla Madior Farsi ni ñoom nag jamono ji dafa mel ni kon nag bàyyi nañ leen gët bu baax te lii xeeñ si ñoom neexul benn yoon du samay kàddu yéenekaay bi moom moo ko xamle ñu àddu jëmale ci critique yéenekaay dafa jëm ci audition jëm ci mbiru Ousmane Sonko njiital Pastef nee nañ acte 2 bi nga xam ne moom la doon annoncé lan la ëmb lan moo say tënku lan lay mujjantaloo en tout cas yéenekaay bi it def na ca ak taxaw seetlu yéenekaay bi ñëw ci l'exclusif dafa ñëw ci ay contrat fictif yu nga xam ne moo war a coow li foofee sa Sangalkam sa mairie bi Sangalkam ñu ngay xam ne ni kon ay contrat fictif dafa am ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maire bi nga xam ne moom mooy bu Omar Gueye ñoom nag weddi nañu ba set ni nañ loolu dara Moussa Oustaz Iran Ndaw jëm ci mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko moom imam Iran Ndaw prêcheur waaraatekat mu ngay xam ne kon kenn gisul cour bi ci gënn gi
moom nag noonee la ko jàngatee donc islam dafay wax ne balaa ngay tuumaal nit ki il faut sa bët moo la ko mën a may. donc témoignage da ngay gisal sa bopp. te loolu jafe na ngir nga témoigne nga fekk moom nee na kenn gisul kuur gi si gënn gi loolu waxu oustaz Oran Ndaw la maître Abdoulaye Dialy Kane Abou Dialy Kane avocat la moom nee na yor nañu mboolem preuve yi wane ne kon viol dafa am en tout cas loolu lépp layoo gi yàggatul xëj na nit buñ ci tolloo rek ku si nekk dana génn ñu dem ci nee na yor na lépp luy preuve bi wane ni viol am na moom maître Abou Dialy Kane moom moo ko xam ne ci yéenekaay bi Direct News dafa ñëw ci démantèlement yu base yu Salif Sadio ay rebelle jot nañ leen sa faat waaye ci l'armée bi ak ay yenn ci ay jot nañu ko récupérer ay armes ak ay logistique yu nga xam ne jot nañu leen saisir l'armée bi nag tàmbali naa wax jamono ji sa diwaanu Casamance mbir yi nam fa doxee di def le point les Sénégalais jamono ji cri de cœur cri de détresse mënees nañu ko tuddee noonu si ñàkkum ndox bi wax nañu koy dundee ñu ñëw ci libération bébé Kadia li tës la xam naa El Hadji Mouhamadou Mansour rappel nañ ci ñëw am na benn assassinat bu mama jigéen ñi nga Saint-Louis je pense que bii sax jàll na tës muy yaayam frère am ak tantam ñoom ñëpp téye nañu leen waaye it bébé Kadia moom jamono ji nag nanu def bébé bi nga xam ne moom moo fi fàtte woon temps yii te ñu dugal ko ci teen moom noonu la ñu ko def 16 mois képp la am ñu daal di koy jël sànni ko ci biir teen ba moom bébé Kadia 24 heures dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy coowal Adji Sarr Ousmane Sonko audition yi nga xam ne jot naa am yéenekaay bi ñëw na ci la commande publique aura bientôt son autorité kon nag ARMP soppi nañu ko dinañ ci ñëwaat ci beneen yéenekaay Guy Marius Sagna 17 ci activistes jot noonu nañ leen arrêté waaye dañ leen mujjee bàyyi donc loolu yéenekaay bi ñëw na ci réew mi quotidien dafa ñëw ci mag de Rebeuss waaye it benn restauratrice koo xam ne dafa yor ab gargot day jaay moom ndekete yoo dafa jël lekk wi doon ko am ku mu ko doon livré benn détenu mu mel ni it dafa def na ci dorog ci si biir yàmbaa la ca def ngir nag mu mën a dugg ci biir prison bi nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi jéem a ku yor yàmbaa da ngay daw prison mais moom dafa yor yàmbaa bi doon ko duggal ci biir prison bi moom restauratrice bi mujj nañu ko maanaam secret loolu mu doon def daal mujj nañ ko xàmmee gis nañ ko ba mujj nañ ko téye moom restauratrice bi def na lu doy waar jël yàmbaa di ko bëgg a dugal ci prison bi loolu yéeme na torop lii quotidien dafa ñëw ci renforcement des compétences de l'ARMP ARCOP la ñu taxawal ngir nag gën a kantanal agence de régulation des marchés waaye it gën ko jox yenn pouvoir yi nga xam ne ni tëddee ñaaxanaay transparence dafay am ci li nga xam ne rek moo di wàllum marché yooyee ñu dem ci bés opération commando législative Benno à la reconquête de Dakar Benno Bokk Yaakaar xam ngeen ne kon élection yi dafa lajj fi ci diwaanu Dakar bu fekkee sax mas na ko gagné en tout cas taxaw nañu temb ngir nag Dakar tegu seen loxo ñoom waa Benno Bokk Yaakaar Augustin Tine chargé de recoller les morceaux kon nag moom lañ jox mission boobee nga xam ne moo fas yéene dajale mboolem Benno Bokk Yaakaar bu frustré ah Yacine. ñu dem ci l'observateur dafa ñëw ci législative yu 2022 jeu de dupe naxaate la am rek li ñuy faral di wax ne. naxaate wala dànk fanaanal. waaw naxaate la wala dànk fanaanal wala fegu li ñuy wax fegu moo gën faju maanaam teel a jóg balaa jóg di wees loolu nag moom la ñuy wax ci législative yi jamono yi nga xam ne ñoo ngi xeex parrainage bi. am na ci ay parti yu nga xam ne ni dem nañ retirer seen fiche bu parrainage donc bu ñu ko retirer c'est sûr que ne kon dañuy dem pour outil ji ay signature donc jamono ji nga xam ne ñu ngay xeex li nga xam ne mooy parrainage bi l'observateur nee na PASTEF PDS bokk gis-gis gëm sa bopp ak yeneen ak ñeneen jot nañu retirer seen i fiche li nga xam ne moo ñeel wàllum parrainage bi waaye it ñëw na ci mbirum Aminata Badiane Miss Sénégal moom it jot nañu ko dégluwaat li nga xam ne moom mooy démb qualification mondiale 2022 Coly la finale de la CAN et le match contre l'Égypte mu mel ni li ma doon wax sànq confirmation la ci suñu ña ñoo man Égypte wala revanche lay doon li ci kanam raw li gët jongante bi kon ëllëg la ñu jeexalee Odia
Odia ak nguufaanu Guy Marius Sagna moom nag nee nañu président Macky Sall ak kii di Antoine Félix Diome ñoo ko nguufaan aj sa kaw gannaaw seen marche bi nga xam ne moom lañ doon amal démb jëm ci li nga xam ne mooy xeexum parrainage bi en tout cas gis ngeen ko lii dafay résumé li nga xam ne moo amoon démb ci seen marche bi ak ni mu mujjee voilà Odia foofu la génn tey Omar Diakité noonu la Omar Diakité waaw Omar Diakité Odia jaajëf Yacine. allez jaajëf Mame Mbaye aywa 7h59 moo jot ñuy jaajëfal ñi nga xamante ni bokkoon nañu ci waxtaan wi Mamadou Fofana ba suba incha allah nañ jàll ci xibaar yi léegi ànd ak Hadj Mansour Birahim Diadji Touré Mame Mbaye Ndiaye. asalaamaaleykum xet gu naqadi leen di dëkk ngir ñu dëkk ca Thiaroye di noyyi ci quartier Ngandiaw benn pipeline bu waa société africaine de raffinage moo commencé itam di fa senn xet gu naqadi nga tiital leen techniciens yi ñu nga ca waaye saa si tembe ñu dëkk ca quartier ba seen dundin neexul ak xet gu naqadi lu mooy loolu itam am na ay maire élu yu yeewi askan wi nekk te yow président Macky Sall dalal na leen révélation bu Khalifa Sall mi dellu soit itam ci ay chiffres Khalifa Sall nee na waa Benno Bokk Yaakaar dañoo daanu 2019 amoon nañu 58% ci élection présidentielle ya waaye ci local yi 41% rek la ñu am di ngeen dégg waxtaan bu yaatu ci biir xibaar yi sport Baye Ma Anta Mboup la ñu ci àndal yéen kay Mantoulaye ci bundoy Faram Fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye. Voici Trafic News. Papa Ali Cissé. Allô oui Yacine. Oui ça va Pape foo nekk. Voilà merci beaucoup Yacine di wax ne rek des embouteillages c'est tellement intense moo leen di xaar donc sur l'autoroute Seydina Limamou Laye concernant les véhicules en provenance du côté de la foire destination Patte d'Oie foofu la ça circule difficilement kon nag ngeen bàyyi ko xel pour ñi nga xam ne ni ñoo fa bëgg a jaaree naka noonu aussi l'échangeur de la foire foofu la aussi ça circule en pas de camion ndax si boobule watu yi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko du côté de Patte d'Oie d'autres en provenance du côté rond-point 26 jaaree ko yëngu leen daal di wutili passerelle bu foire ñoo fay daje ba tax na ak si boobule ndànk ngeen di progressé bu ngeen dépassé nag foire mën ngeen wéy seen circulation sur la VDN foofu la moom pas trop de complications seulement sur le tronçon ralliant cimetière Saint-Lazare daal di wutili Sacré-Cœur 3 ak si boobule aussi yéex na ça circule lentement si ak si boobule bu ngeen dépassé nag Sacré-Cœur 3 donc le reste du trajet complètement dégagé daal di wutili Seydi Nourou Tall naka noonu aussi sur les deux voies Sacré-Cœur pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem wala sax ñu bàyyi ko du côté boulangerie jaune foofu la aussi par difficulté par contre ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen circulation sur l'ancienne piste daal di wutili rond-point Cheikh Béthio foofu la aussi xaw na yéex tuuti laata rek ngeen accéder si rond-point bi pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de Wakam naka noonu aussi rond bu dee nag ñi nga xam ne aussi ñoo bëgg a jaar suufu pont cité Kër Gorgui foofu la aussi xaar leen fa beaucoup de lenteur rawatina nag watu yi nga xam ne nii ñoo bàyyi ko du côté de Mermoz foofu la moom ça circule difficilement pour le moment Yacine Seck. C'était Trafic News. merci beaucoup Pape ba si kanam aywa Mame Mbaye. Birahim yaa nga tax ma naan mënumaa jëw dama lay yóbbante si Birahim nee ko. waaw 4 heures du matin bi ñu ma jël si tey bi ñu ma ko jël seeti. 4 heures du matin lañ ma jël sangu defuma ko. ma yóbbante waale si diw tamit nee ko 4 heures du matin lañ ma jël si te loolu moom metti na torop. diw ba diw. ah diw. mais 4 heures mi ngi ñuy seetaan 4 heures du matin dañ ma jël si maa ngi nii sanguma nee na sanguma parce que aw ma ndox. ayca waxtaan bi dañu koy door ànd Cheikh Birahim Diadji Touré ak le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop door ko sa askan wa yeewoo sa Thiaroye-sur-Mer jamono ji dañoo tiit ndax xet gu bon ga nga xam ne moom la ñuy noyyi xet gu bon gi dara waralu ko lu dul fuite bi nga xam ne moo am ci tuyau ya traversé sa dëkk ba te bawoo sa saar la muy génn nag moom moo metti askan wa tiital na askan wa ndax si seen wér gu yaram technicien yu société africaine de raffinage ña nga ca liggéey ba ngir nag fatt lu ne mel ñu ànd seex nang ko bàkka yokku xeetu essence moo lay xeeñ looy gën di jege ci wetu école 2 bu Thiaroye-sur-Mer fa nga xam ne pipeline u SAR bi moo fa bënn ñi dëkkee ci wet wene ci danger dëgg la ñu ne. xet gi kër gi ñëpp feebar duñu lekk fooy toggee looy lekk bël fu ñuy taalee gaz mënuñoo togg mënuñoo nelaw ñëpp feebar. fuite bi le nag mi ngi am samedi bi weesu mbandu SAR yi bënn nag dugguleet ci quartier Ngandiaw lu ni mel ëlëm lool chef de quartier ba. man ci trouver solution une bonne fois pour toutes
su fekkee paille bi dafa màgget ñu changé ko définitivement ñu ngi dimbali population bi mais santé moom amul prix. leen di dimbali ñu mooy ñu tegu ci dëgg mooy paille bi nañ ko xoolaat bu baax. maire bu yees bu Thiaroye Géej ne faaw ñu indi saafara bu sax dàkk. am nañ projet boo xamante ni agité woon nañ ko pour pipeline yi jaar ci biir dëkk bi ñu koy jaarale si biir géej muy projet def ay silan waa SAR bëgg nañ ko état du Sénégal gëm na ne loolu moom mooy solution population yi tamit soxla nañ ko ñun dañu jàpp que ne bu ñu bëggee trouver benn solution boo xamante ni bu définitive lay doon il faudrait que ñu envisager solution boobu te lépp li nga xamante ni laaj na ko ñu def ko ci. ci fàttali benn xale bu war a am 2 at moo daanu ci beneen fuitu pipeline u SAR ca quartier usine na xale boobee sax ca l'hôpital la mujjee. jaajëf na nga ko Bakayoko ko Birahim pipeline bi nga xam ne moo traversé Thiaroye-sur-Mer moom moo amati fuite ñàkkum kaaraange la de ci askan wi. amati fuite. voilà amati fuite. damay nekk doon xool depuis démb li nga xam ne moom mooy historique pipeline boobu. ci Thiaroye-sur-Mer 2016 am na fa fuite 2017 am na fuite 2019 am na fuite 2020 am na fuite 2021 am na fuite ba 2022 am fuite ça veut dire que chaque année moom fuite ci pipeline u SAR boobu su ñu waxee nag pipeline.